ma seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na dakk ak TapTap Send mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi rawatina yéen ñi nekkee Europe Canada ba États-Unis ma wax leen TapTap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis Canada Royaume-Uni du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis 0 franc lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro waaye yéen ñi nekkee France Italie Espagne Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay xanaa neexati na ak application bii di TapTap Send yéen ñi nekkee Sénégal nag seen mbokk yi nekkee bitim réew bu ñu leen yónnee xaalis ci TapTap Send mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall waaye neexul ba neexul daal coono jeex na ak TapTap Send da ngay dund lu neex. yaa ko faam jërë ngeen jëf ñi ñuy bàyyi xel si suñu plateforme yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ndokkeel mbokk yi ñu ngi Ziguinchor fii nga xamante ni moo di Kër Mansour Ba fekk fii Franc waaye fekk fii ay kilifaam ñi nga xamante ni ñoom lay àndal defe naa ni kilifa gii ñu jàkkaarloo kenn dootu ko présenté ci axlu làmb waaye ci milieu bi nga xamante ni moom la ñoom Franc di dund wala ñoom Balla Gaye wala ñoom Modou Xarañ Lo père ñi ngi lay nuyu di la ziar di la ndokkeel bàyyi la nga nuyu ñi lay seetaan. fils maa ngi lay fay nuyu ñi nga àndal ñëpp di nuyu buur sa kilifa di nuyu Sénégal gépp di nuyu nuyoo bi teg ko ci loxo président Malick mu yëgal ma ko ba ca kaw moom membre am yëpp di nuyu bépp sportif nekk fii ci biir réew mi ak bitim réew di nuyu Parcelles Assainies 1 ba 26 jël nuyoo bi teg ko ci loxo Papa Sow seen mag ñoom ñëpp mu yëgal ma ko ba ca kaw a kaw di nuyu Père Ba Pape Mansour Ba di waral lii waral coow li di nuyu yaayam Adja Dramé di nuyu ay sëram di nuyu sama soxna ak samay doom di am contentement aussi ci départ bi ak arrivée bi ba ci kanam ba nga laajaat ma leen. li nga xamante ne moom face to face Franc Eumeu Sène indi ko fii si Ziguinchor day wane ni làmb yemul Ndakaaru kese waaye dañu war a wane beneen facette ci li nga xamante ni moo di làmb. waaw loolu man dama ci am contentement parce que man su mi ngi bëgg a yàgg Casamance te peut-être Casamance sax xamuñu ko ndax liggéey rek moo ko fi lié waaye nag mi ngi fi bëgg a ami fan su tëggee combat Franc Eumeu Sène mais dafay yaatal ndi ko Casamance def seen jàkkaarloo dama ko rafetlu parce que comme yenn idées yi yenn xalaat yi doo def lu mel nii parce que benn xaalis moo def lii xaalis moo ko def gars yi bi ñu ñëw raamuñu oto bi ñu indi presque mën naa ne la nangam man mënuma li mu indi ànd kilim ànd lépp nekk oto bu bees tax ci bonne condition la ñu indee ñëw loger ñu nourrir ñu loolu ku yaatuwul xatal mënoo ko ku nay mënoo ko may rafetlu loolu képp koo xam ne rek tëgg na sa combat ci combat bi ñëw nga ànd ak ñi nga war a àndal ak ay nitam ak soppeem ma rafetlu ko ndax mënoon na Eumeu Sène ak Franc rek laa soxla Casamance te kon loolu mooy am ndax moo tëgg bisam kon bu yaatalee dama ci gën a kontaan gën cee bit nga xam ne moom fi mu jëm xam na ko beneen bi ci topp da tax waa Casamance xam ko duñ ne mën soo benn vandal la rek bu jógee Dakar di ñëw liggéey si Casamance bu liggéeyam jeexal mu dem ñibbi xam ne Mansour am na ginnaaw am nay bokk am na famille am na xame am nay am di jàmm kon lii dama ko gën a rafetluwaat ci Mansour li mu def te xam ne ci xel mu sell la ko teg xel mu yaatu la ko teg kon ma koy ñaanal moom moo xam carrière am li mu ci bëgg yàlla na sa borom ba defal ko waaw. am na solo dañuy ñëw ci li nga xamante ni moo waral coow
diggante Franc ak Eumeu Sène yéen a koy wàcc defe naa ni pare ngeen sax yéen a wàcc tey mu war a doon face to face bu njëkk ci diggante Franc ak Eumeu Sène coow lu bari na papa 30 minutes 15 secondes bu dégg na ko si ku nekk communication yi nga xamante ne moom ci diggante Eumeu Sène. Fils mën naa ne buñ naan tëb leen fekk na soccet banque ay tànkam. dégguma. biñ naan tëb leen. fekk na soccet banque ay tànkam. waxin la am na ñu ko dégg daañu ko mën a firi. Eumeu Sène defe naa bi ñu ko commencé dëkk ak léegi mi ngi bëgg am ay fan ay weer ay at kon ndax pare ngeen kooku wax ju yàqu la dina rëdd cim ndox ki nga xam ne yàgg-yàgg da ngeen daje. boobu waxul sax war naa bàyyi xel ci ne da ngeen daje ki nga xam ne yàgg-yàgg da ngeen daje soo ko waxee war ngaa sóoral ne da ngeen daje bi mënu woon ñàkk daje bi mënu woon ñàkk ala kulli yàlla daje day am man nag lay xaw suba yàlla moo ko xam waaye ki ma àndal yàlla boole maa moom sañ naa wax ci moom li ma gis ci moom di ko dund ak moom Franc xale la mu ndaw mi ngi doog a dugg ci làmb ba mu ci duggee ba léegi yàlla mi ngi koy suturaal avec des manières pourquoi yàlla sama borom di ko suturaal borom bi mën na ko yéene di ko defal waaye nag mi ngi ñàkkit lu jar loolu ndax mi ngi entraîné guddi ak bëccëg bëgg ko te caaxaanewu ko nit ki nag li mu bëgg te caaxaanewu ko lu mu ci amu tey bu soo mën na ko am te loolu mi ngi ci kon nu am yaakaar ne daal bu jour baa accam xalaatuñ ko faa dégg ñaan na ko son borom waaw du su nekku nga ne accam du bëri nga ne accam du xeex nga ne accam kay jëm suuf la ñu toog ci kawam kooku cër suñu borom la te ñu ngi koy ñaan mu defal ñu ko waaw. am na solo mais ci communication bi lay ñëw père wax nga ko léegi pare ngeen loolu saf ko ndax waaj ngeen ko ay weer di ko tukku ay semaine ay at ay mois wax nga ko léegi ci say wax tey ci communication bi Franc respecté wu Eumeu Sène kaddu yi ñu génnee dafa xaw a kii yooyu dégg ngeen ko ci gars yi ci commentaire yeeg yooyu kaddu naka la leen di def yéen ñi nga xamante ne yéen a bëgg bëgg ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène. xam nga fi mu ne nii mbooloo mi bari na ci kër gi est-ce que mën naa jam baaram kenn ne ko sama noon nga ci mbooloo mi xam nga kenn ku ne lekk nga naan nga pourtant noonu mën naa raaxaloo fi bu suwaa bu dee mu ne dem nañ Casamance lekku nu fa naan nu fa dëgg lu dëgg kon ñi wër naan daf ko manque de respect wala daf koy def nii wala daf ko def na nañ ko teg suuf làmb ak looloo ànd làmb dafa war a xajam moo tax gars yi di ko seetaan xajam bi nu waxuñu nga wër ay jaasi wala ay paaka mais da war a xajam ci ay kàddu booxante tëkkonte mais lépp na ànd ak discipline moom moo mag Franc du ko dépassé mukk ci lu mu ko wax waaye nag lépp loo xam ne lu jëm ci sport la te di ko neexal te mu mën koo wax dana ko wax. tey lan lañ mën a xaar. tey lan lañ mën a xaar Franc jàkkaarloo Eumeu Sène. wax ak moom rek fàttali ko démb. waaye démb la koy fàttali rek parce que démb nga amoon na kàddu déclenché woon mais nag faraasu xam nga faraasu jël dugub di ko suul fi mu nekk ni ci moment bi ci àll bi xam nga boo la fekkee nga yor sa saako dugub di ko suul ci àll bi dañ naan ki dafa dof waaye bu tawee ci kawam ba ngay góob dugub ji dal da koy weddi dégg nga may waxee dañ ne góob weddi na waxi faraasu suul ci naaj wu tàng bi tawul deful dara ku la fekk te xamul nu mu demee daf la lay teg waaye bu tawee ci kawam ba dugub ji focc nga di ko dagg daañu xam ne góob weddi na waxi faraasu loolu la koy wax xam nga kenn ku nekk bi nga koy dëkk lu ne dégg nañ ko waru ko dëkk ak lii laalaat mais garab ci kaw lay fekkaate te nag ñoom Franc ñi ku ne fi bàyyi koy bëreel ku mel ne Eumeu Sène Modou Lo le grand roi des arènes nga xam ne ñaan nañ mu nekk si ba génn ci te kenn du ko jël ci moom ñoom Balla Gaye ñoom Tapha Tine ñoom buñ bëree ak xale yi kan la ñuy bëri xale yi bàyyi laam ñaan ñoo fi nekk foog ñu bëree ak xale yi ku ci ragal xale yi génn làmb ji nga dem seeti lan looy def Casamance maa ngi dégg nii ñor na boo sa camion boo wottee boo demee man am dara
madd jaa ngi fii yaa ngi may dégg kon bul ñu fontoon nit ñi foog ñu bëri ak xale yi ku ci ragal xale yi taxaw ci micro wax la wàññiwul dara ñëwu ma xale yi bëri ma ak ñoom boo waxee kenn dootu la seet waaye daf ma ne daf maa rega joog daf maa kaataag daf maa dompat jaar na sama buntu kër rek yooyu c'est des faux problèmes nañ teg yooyu ci suuf yooyu amul. kon tey bu ñu la déggee Eumeu Sène li muy bañ a dégg lay dégg tey dinañ ko fàttali démb nga wax. mënut a ñàkk de ala kulli haal ay wax dana version moom dana am. ban wax la nag xamuma ko loolu ngoon nga ci xam dara yow. ay wax loolu bëgg moom la ñuy wër. wax mënut a ñàkk. ah bu ñëwee dana laajte ku mu laaj da nga ko tontu man boo ñëwee rek man dañ ma laajte ku mu laaj dana la tontu. dem na ba ci Franc dem na ba ci Eumeu Sène kenn ku ne da nga ko laajte kenn ku ne boo ko laaj di wax xalaatam kon donc wax mënut a ñàkk waaye na rafet rek ne te tegu ci yoon nag na discipliné yal na yàlla boole jàmm ñëw bii nu ñëw ci jàmm yal na ko dellu ci jàmm gerte bañ a toj allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. jërëjëf Papa.